lal sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba xalifa Bambilor ak délégation bi mu ñëw ànd ak ñoom ci mawlid bi fii ci kër Cheikh Seyd Mouhamed El Moustapha Sy di leen tatagal bu baax a baax di leen dalal wax ne ñëw nañ seen kër macha allah naa ñu bàyyi ko rek mu sànni ci ñaari kàddu incha allah te bismillah. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte la bis bu nekk saa su nekk xalaat sëñ Moustapha Sy Al Maktoum mbégte la romb immeuble bi nga xam ne mu ngi ci kaw tali bi waaye mbégte la it gis mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo ko wër Cheikh Ahmed Tidiane Sarr Imam Mbaye ak ñu baax ñu tedd ñi nga xam ne ñoo wër sëriñ bi beneen mbégte daf si tey ren ñu fas yéene màggal mawlidi nabawi bi si wetam si keppaaram si ndigalam kon mbégte googu am na fu mu tàmbali waaye kenn xamul fu mu em mbégte la rek xalaat sëriñ bi waaye mbégte waat la ñëw nekk ak moom bokk ak moom jotaay ñëw taataan xam-xamam taataan inspiration taataan waxtaanam waaye taataan it jëmmam ju tedd jooju kon ñëw nañu man ak mbooleem ki nga xam ne am nañu ko ñëw bokk si mawlid nabawi bi nga xam ne moom la koy def en tant que nag taalibe ñun ñi ñëpp taalibeem lañu kon fa tabaarakallaahu dañuy emale foofu kàddu yi ba ci kanam di sant bu baax si accueil bi nga xam ne moom la ñu teeroo xol sedd na accueil bi rek matale na yëpp kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.